alhamdulillahi sant ñeel na yàlla borom mbindeef dellu julli ci yeneen bi njëkk ci leeram alhamdulillahi sant ñeel na yàlla borom mbindeef dellu julli ci yeneen bi njëkk ci leeram alhamdulillahi sant ñeel na yàlla. Auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokk yu tedd ñu seetaan ci seen chaîne YouTube Espace des enfants ñu ngi leen nuyu di leen ziar di am mbégte di leen dalal tey ci seen deuxième numéro de votre émission santé et bien-être des enfants tey ñu fas yéene dem ak yéen ci thème bi jëm ci wàllu allaitement nàmpal. mu mel ni am na si ay sew-sew yu si nekk ak ay débat depuis tout le temps depuis des années bu jëm si wàllu comparaison entre allaitement maternel ak allaitement artificiel ndeysaan mu mel ni certains parents dañuy privilégier dañuy préférer nàmpal seen doom jaare ko si lait artificiel te ñu mën leen jox lait maternel waaye xam naa rek ndeysaan dañuy fas yéene wax rek ni suñu borom lu mu def am na lu tax suñu borom moom lu mu tëral rek mbir la waaw lu mu tëral rek mbir la allaitement moom de manière générale bu ñu koy définir mooy xeetu alimentation maanaam c'est le mode d'alimentation de l'enfant si définition bi gën a gàtt mooy alimentation pour les enfants am na si lu ñuy wax maternel mooy bi nga xam te ne nii c'est à travers le lait maternel nañuy nàmpal xale bi am na aussi beneen xeetu allaitement muy artificiel nga xam te ne nii c'est à base, n'est-ce pas, donc de produits qui sont commercialisés, n'est-ce pas, mais qui ont été fabriqués dans le but, n'est-ce pas, de venir en aide, n'est-ce pas, de venir être élément de substitution au lait maternel en cas de situation, ay contre-indication, ay situation, comme je le dis, yu war a tax ñu fabriquer ko pour, n'est-ce pas, mu ñëw dimbali waajur yi. waaye mu mel ni am na ñoo xam te ne nii dañuy faral di jël allaitement artificiel n'est-ce pas ndeysaan teg ko ci kanam bàyyi allaitement artificiel bi te muy erreur bu rëy suñu borom subhanahu wa taala wax na ci biir alquran bu ñu seetee ci surat Baqara verset 233 yàlla mi ngi fay wax ne waajur yi bëgg nàmpal seen doom nàmpal bi gën a mat nañ ko def nañ nàmpal seeni doom waaye def ko ci diiru 2 ans ñaari at loolu kàddu suñu borom la ñu bare UNICEF ak OMS ñoom ñuy def ay gëstu ak ay recherche gis ni allaitement bi gën mooy allaitement maternel exclusif pendant 6 mois mooy maanaam xale bi du jël lu dul le lait maternel doo ko nàmpal lu dul ci butitu nàmpalukaay bi pendant 6 mois yu tegloo du rax beneen alimentation à part bu war a jël ay garab yu demee noonu 6 mois bu matee 6 mois yi su matee nga diversifier nag à partir de 6 mois yi ba 2 ans kon UNICEF ak OMS ñëw fekk ci kàddu suñu borom ci ay base ay études suñu sang bu teet bi yaa Mawlaay Seydi Mouhamed El Cheikh duñu na ko ci waxtaan ne xeetu nàmpal bi gën mooy nàmpal bi ngay nàmpal jaare ko ci lait maternel et pendant 2 ans waaw kon defe naa xam-xam dëggal na loolu science dëggal na loolu suñu borom tëral na loolu waaw bu ñu ñëwee nag ci explication détaillée avantage yi allaitement maternel am yi war a tax ñu jël ko privilégié ko pour son enfant et pour son bon développement mooy déjà allaitement maternel dafa am avantage pour l'enfant et pour la maman waajur bi nàmpal da ci bénéficier xale bi muy nàmpal da ci bénéficier te suñu borom dafa tënk ci lait maternel lépp lu xale di soxla je dis bien lépp lu xale di soxla pour son bon développement sa bonne croissance màggaay bu baax mi suñu borom dëxëñ na ko ci biir lait maternel te waajur bi nàmpal dafay tax ba yenn xeetu jàngoro daf koy protéger ndax nampal bi ngay nampal sa doom dafay permettre nga régulariser sa tension artérielle te xam nañ tension ni mu sonalee
doomu aadama yi jamono ji nàmpal bi ngay nàmpal dafay tax ba lu mel ni ay cancer du sein, cancer de l'ovaire, cancer de l'utérus yu xeetu cancer yooyu booy nàmpal tu développes, n'est-ce pas, benn protection envers benn protection contre ces cancers là muy lu rëy. Hémorragie du postpartum mooy nàcceel bi ngay nàcceel période de grossesse, période après accouchement rey na ñu bëri suñu borom tëral na ko mu nekk loo xam ne nii dafay faral di dal ay jigéen, mais jigéen ñi faral di nàmpal seeni doom am na benn protection bu ñuy am, n'est-ce pas, donc elles ont moins de risques à développer des hémorragies du postpartum muy encore lu rëy. te waajur bi nàmpal doomam dafay d'une part dafay def benn genre de contraception maanaam muy moytu nef, moytu jëlaat accouchement, jëlaat grossesse juste après accouchement. mën na ne mbiru suñu borom la ay explications qui vont dans le sens des hormones yoo xam te ne ni waajur yi nàmpal tant que ñu ngi nàmpal mën nañ ne pas à 100%, mën nañ ne ñi ngi diminuer le risque pour développer beneen grossesse, amaat beneen ëmb. muy donc un moyen de contraception bu am solo. ba pare waajur bi nàmpal dafay développer dafay comment dirais-je, renforcer les liens, ses relations avec son enfant. loolu amul beneen allaitement bu ko am waaw muy lu rëy itamit ak yeneen am na poids bu soxna yi di jël période de grossesse le plus souvent après grossesse dañuy faral di bëgg jëlaat seen poids initial, xaw a jëlaat nu ñu tolloon avant. li si gën a gaaw boo xam ne si di gën a gaaw loolu muy nàmpal ni ngay nàmpal dafay accélérer, n'est-ce pas, ce reprise de poids initial bi nga amoon muy beneen fànn bu rëy. loolu c'est les avantages pour en plus c'est économique ndax dafay ne di jënd di dépenser. yàlla tegul kenn lu mu mënul, suñu borom tegul kenn lu mu mënul. loolu si yaay ji la te am na yeneen avantage waaye temps bi du ñu ko may. déjà bu ñu jëlee si xale bi ngay nàmpal ak le lait maternel, ça favorise un bon développement psychomoteur. màggaayam croissance bu baax lay am bu extraordinaire, ba pare intelligence bu mucc ay. boole si am na ay anticorps yu ko wéyjuram di transmettre à travers l'allaitement. anticorps ay xeetu ay éléments la yuy xeex contre jàngoro. wéyjur bi nga xamante ne ni jot na am ay feebar yu mu am ay infections yi demee noonu ba développé si benn immunité acquise, dafay jox doomam anticorps yi mu jot a am transmettre ko doom ji ba doom ji dina mën a am ay protection contre loolu sonaloon yaay yi nga xam ni kon mbir la bu rëy. xale bi ngeen nàmp jaare ko si lait maternel xale bi daf koy mën a digérer parce que c'est le meilleur lait pour lui. digestion bi dafay gaaw kon lépp luy ay xeetu jaare ay xeetu allergie ak yenn affaires yi noonu dafay néew lool mu dal ko ndaxte c'est tous les éléments dont il a besoin sont là et à la quantité dont l'enfant en a besoin. tey jii ba doon jël beneen xeetu meew pour nàmpal ko sa doom mënoo ko garantir que ni du def jaare, mënoo ko garantir que ni du def allergie, mënoo ko garantir que ni du def ak yeneen xeetu jàngoro. et l'enfant qui allait par le lait maternel est protégé contre des cancers, est protégé contre l'obésité, est protégé contre lu mel ni ay diabète ak yu bëri ak maladie inflammatoire chronique de l'intestin ak yu bëri du jeex nga ne lii. ba noppi dafay favoriser lu ñuy naan dafay raffermir le lien entre l'enfant et sa maman, encore une fois. muy ay mbir yu bëri buñ mënoon développer yeneen dañ ko def waaye waxtu bi duñu ko may. ci gàttal amul allaitement bi gën allaitement maternel. waaye nag léegi situation am ba nga xamante ni allaitement maternel bi du mën a nekk pour yaay ji wala pour doom ji. lu ko waral soit yaay ji am na feebar wala lu ko tënk, wala xale bi am na feebar wala lu ko tënk. xale bi mën na am lu ñu tuddee galactosémie congénitale, mooy dafay judduwaale taux de galactose bu bëri si yaram bi. galactose xeetu suukar la bu nekk si bu xeetu suukar la boo xamante ni xale bi dafay judduwaale feebar bi noonu la tudd galactosémie. xale bi dafay judduwaale suukar su bëri bu tudd galactose te galactose dafa bëri si lait maternel. kon boo ko naree nàmpal ak lait maternel da ngay aggraver situation. xale yi juddu am problème mu ORL
malformation du ñu mën a nàmp kon ñooñu lait artificiel dina leen jàppale wala boog nga wutal leen tété plutôt tiir lait nga aspiré mën leen ko jox ak yeneen ak yeneen. parent bi nga xam te ni am na lu mel ni ay VIH sida am na lu ñu naan allaitement maternel protégé mooy yaay ji dafay jël antirétroviraux yi mooy garabu sida doom ji jël garabu sida ngir mun ko nàmpal pour protéger allaitement bi waaye à la phase de sida 4 phases la primo infection phase asymptomatique phase de pré-sida ak phase de sida boobu noonu dañuy tere waajur bi di nàmpal doomam c'est plus sûr malgré la protection ak lan ak lu mel ni cancer waajur yi am cancer bi ñu am bu dee dañuy jël chimiothérapie la chimiothérapie ce sont des produits qui vont passer à travers le lait maternel bu demee ci doom ji mën na ko jural ay gàllankoor yu rëy waaw yu rëy kon boobaa dañuy dàq allaitement maternel jël allaitement artificiel parents yi nekk ci wàllu yi yàlla nattoo ñuy faral di jël lépp luy toxicomanie alcool drogue tabac yu xeet yu demee noonu da leen di tere nàmpal seen doom ndaxte li ñuy jël dafay jaar ci lait maternel bi jëm ci seen doom et ça aura des effets néfastes ci seen croissance ay effets néfastes ci seen développement psychique ak ay malformations yu kenn xamul c'est ça kon mu mel ni am na ay situation yu médecine gis ni allaitement maternel da nga koy tege de côté pour jël allaitement artificiel kon mais situation la waaye tey ji nga gis ay parents ni liggéey bi moo tax wala dañuy préférer jël lait maternel lait artificiel du ñu baal ma waaye loolu du ay raison defe naa moom sa doom ku nekk de yéene nga sa doom li gën yéene nga sa doom am màggaay bu mucc ay am intelligence bu amul morom te loolu le lait maternel c'est le meilleur lait pour cela c'est le meilleur lait pour cela am na nag ay complications yi am léeg-léeg si waajur yi nàmpal nga gis ñu am ay ween yu diis yuy metti yuy tàng di metti di dëgër lu ñu naan ay feetu lymphangite ay galactophorite wala ay abcès du sein crevasse yooyu donc dafa faral di dal waajur yi le plus souvent parce que bu ñuy nàmpal set bi ca war amul setul amuñu asepsie boobu noonu ba noppi technique d'allaitement bi de prise de l'enfant duñ ko mën a du ñu xam ne ñuy téye seen doom xale bi ngay téye muy nàmp fexeel ba buy seex na seex le maximum avec l'aréole mooy lu ñuul li wër catu ween bi buu bi moom nañu naan mamelon waaye léeg-léeg nga gis kuy nàmpal jox doom ji mu seex mamelon bi dong technique boobu baaxul li gën mooy mu seex le maximum de mamelon bi plus aréole yi waaw ba pare xale bi bañ nekk di def ay mouvements yu bëri ay effort pour nàmp waaw loolu ay techniques yoo xamante ne nii ndax ay lymphangite ak ay galactophorite mooy wenn yu néew yi di metti di diis di génnee dëtt loolu boo ko amee danay tere nga nàmpal kon boobaa dañuy privilégier allaitement artificiel kon si gàttal mi ngi noonu suñu boroom wax na UNICEF ak OMS dëggal suñu sang bu tedd bi dëggal kon allaitement maternel moo gën sur tous les plans du tee nag léeg-léeg nga situation am ñu privilégier allaitement artificiel waaye bi gën daal mooy 6 mois exclusif suñu borom wax na ni pendant 2 ans waaye 6 mois yi au moins nga def exclusif à partir de 6 mois ba muy am ñaari at nga diversifier nànk-nànk loolu mooy bi gën kon mu mel ni loolu lañ leen indi woon tey ci seen émission santé et bien-être lépp lu ci dëng rek lépp lu ci jubari ngeen xam ni ñun la suñu matériel la waaye lépp lu ci jaar yoon ñu xam ni ndeysaan suñu borom la rek ndeysaan ak barke sang bu tedd bi yaa Mawlaay Sidi Mawlaay Cheikh barke yonte bi barke Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane ñu ngi leen di nuyu di leen jaar di leen baalu ak asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. alhamdulillahi sant ñeel na yàlla borom mbindeef dellu julli ci yeneen bi njëkk ci leeram alhamdulillahi sant ñeel na yàlla borom mbindeef